xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. brigade de recherche bu Dakar moom mi day daal dinay frappé fort ci ñàkku rab 108 kilogrammes de drogue la daal teg loxo ci loolu yi nag daal ab prisonnier bu nekk ci Rebeuss moom mii lañ jàpp ni moom mooy cerveau boobu lépp réseau. brigade régionale stupéfiant bu Dakar octrice daan nay démantelé ci guddi 18 mars 2026 ab point de deal ca ñàkku rab ñaari nit lañ fa interpellé ñoom ñu yoroon 108 kilogrammes de chanvre indien maanaam yamba. mbir mi ngi commencé ci ab renseignement boo xam ni dañ leen a signalé benn kër bu nekk ci quartier bi boo xam nag daal foofii ay entrepôt de drogue ñoom ñoo fa nekk. enquêteurs yi nag ci lañ déployé woo discrètement dem ci nga xam ne moo di liggéey bi ci foofee dañ faa installé ab dispositif de surveillance maanaam ngir di mën a may gëpp bërëb boobee. waaye ay waxtu ginnaaw ba nag daal ñoom ñii daan nañu am confirmation ci soupçon yi nga xam ni moom lañ leen doon wax ñu daal di dem nag ngir daal di jàpp ñi nga xam ni ñoom ñoo doon def lu ni mel muy suspect yi. coup de filet bi nag li ko déclenché mooy jamono bi nga xamee ne benn waay ci boppam moom moo benn génn ci kër googee ñu daal koy ciblé ginnaaw bi nga xamee ni daan nay yor ab sachet bu son ci loxo bi mu def nag ñetti bloc yoo xam ni chanvre indien ci boppam moom moo ci nekkoon muy yàmba. reconduit à l'intérieur fii bi ñu amal nag ci logement bi moom mii moo tax ñu daal fay fekkoon 104 grammes supplémentaires de drogue du matériel conditionnement un moto Beverly 3 téléphones portables ak somme bu toll ci 255 000 francs CFA en espèces. ñoom ñaar ñooñee nag daal ñu daal teg loxo Mamadou Seydou Ba 35 ans la am di ressortissant guinéen doon jaaykatu café Mamadou Iri Diallo 41 ans di ab docker au port de Dakar ñoom ñaar ñëpp nag daal ñu dëkk ci même kër gi ginnaaw ba nag daal seen audition suspect ci boppam daan nañuy leeral lépp ci mbir moomee ci seen ay commentaire koo xam ni Babacar Thiam lay wuyoo ñu daal di koy teg loxo ca maison d'arrêt bu Rebeuss moom mii nag daal moo leen doon fournir kon marchandise bi depuis cellule am ci loolu yi nag daal moom mii kon moo leen doon jàppale tamit ba ñu mën a écouler yooyu lay marchandise ngir ginnaaw ba ñu daal di koy jox nag yooyu lay recette. place en garde à vue Mamadou Seydou Ba ak Mamadou Uri Diallo ñoom ñi daan nañu jox information kon daan nañ leen di informer kon ci seen ay droit ngir xam ne daal mën nañu am ab avocat boo xam ne moo leen di assister ñoom ñii kon nag daal ci mbirum drogue bi nga xam ne jàpp na leen ci ak objet ya nga xam ne fekk nañ ko foofee yépp. chroniqueur bii di Abdou Nguer daan nay am liberté tey jii ci àjjuma gi ginnaaw projet bi nga xam ne doon nañ ko amal ci kanam tribunal des flagrants délits de Dakar moom mi nag daal kon ñu daal koy xam ni moom moo def lañ ko doon toppee muy division de fausses nouvelles daan nañ koy condamné ci ab peine bu toll ci 6 mois d'emprisonnement boo xam ne benn weer rek la war a tëdd te daan na koy tëdd ba pare kon loolu yi moo tax kon moom Abdou Nguer ci boobu ñu daal di koy bàyyi placé woon nañ ko sous mandat de dépôt depuis le mercredi 18 février ci ab face to face boo xam ne amaloon na ko ab procureur de la République ginnaaw bi nga xam ne moom Abdou Nguer mi daan na yëkkati woon ay kaddu yoo xam daan na koy fësaloon ci deewu xale bi nga xam ne dafa génn àdduna ci université Cheikh Anta Diop de Dakar di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.